di wax ne rek kon ni nga mel ci ñun moo tax bi ñuy jóg ñëpp daanaka ñu ko yëgul woon sax foofu ne dañuy topp moo tax député yu bëri ànd ak ñun cabinet bi daanaka kenn des fa ba ci administration bi waaye di la firndeel ne député yi ñu fi jiitu tamit ñu soxna Daba Wañaan di Cheikh Oumar Bamba Diop li ngeen leen wóoloo ba dénk leen dey mën naa leen seedeel ne ña ngi koy def kéem kàttan ci assemblée nationale ci fànn yëpp nag kon dina baax ñu seedeel leen ko fii waaye sëriñ bi ñun kàddu gi buñ koy tënk rek ci cant rek lañ koy tënk mooy ni nga taxawoo projet bi taxawoo ko leaderu projet bi di Ousmane Sonko guddi ak bëccëg féete ko kanam féete ko ginnaaw féete ko kaw féete ko suuf te jàpp naa ne kiiraay googu noonu bokk na ci li sauvé projet bi kon loolu dañ la si sant cant gu amul ab waaye di la sant tamit ci médiateur bi nga doon ak diplomate bi nga doon waaye ak massificateur kenn dàq koo massifier ci parti bi te man xam naa si dara massifier en personne ressource nag ci fànn yëpp waaye diaspora bi tamit moo ci mën moom fi ne bu ñu neexoon mën nañ koo dénk secrétaire national diaspora ndax lañ koy def kenn defu ko ci waaw di def ay tournée ngir projet bi te fu mu dem ku mu gis bu woowee Ousmane jotu ko dina ma woo jox ma ko ngir ma wax ak moom kon sëriñ bi yal na la yàlla fay sa xol fay la sa taxawaay guddal sa fan yàggal la fi lool Mbàkke ngay wéy di ñu gunge may seede ne day man xam naa bu baax cofeel gi nga am ci man ndax wane nga ma ko nu nekk nag te loolu dama ciy sant yàlla waaye xam naa tamit taxawaay bi nga am ci président Ousmane Sonko ci président Bassirou Diomaye Faye ak ci diggante bi te yal na la si yàlla wéy di may ndam ndax xam nañ bu baax rôle bi nga ciy joué man nag dama am chance ba sa njaboot wër ma seen Cheikh Thioro ngi nii toog waaye bi may tànn tamit conseil chargé des affaires religieuses yàlla may ma chance ma dal ci Oustaz Mbacké Sylla ba ma ko laataa ma koy jëlit woo naa ko mel ni Cheikh Thioro laaj ko lu mu ci xalaat mu encouragé ma ca lool nag waaye rëccu ma ko benn yoon may sant yàlla alhamdulilah ndax xam naa ni mu mel ci yow li mu wax noonu mooy am bu xëyee ci man ci yow lay gont loolu nag chance la parce que xam naa ne sama conseiller nga di ko jaaral ci moom boo demee yu bëree bëri yow yaa koy xelal bu ko defee mu ñëw man defuma sori naa ko lool kon loolu ak cant la rek waaye sa njaboot gi yëpp ñi ngi def liggéey bu mucc ayib ci assemblée moo xam ñoom seen jiiri ñoom Ibrahima Guèye leer ñoom Biram Diouf ñoom ñëpp rek macha allah sant yàlla kon sëriñ bi kàddu yi du gudd di ñaan yàlla rek ngeen wéy di ñu gunge di ñu taxaw waaye di taxaw ci xefu sama ñaari gaa yële ba incha allahu rabbi yaakaar gi nga xam ne réew mi am nañ ko ci ñoom yaakaar googu bañ a tas mukk waaye lépp luñ ci séentu rek ñu am ci lu kowe suñu jort incha allah ndax xam nañ ne seeni allahuma mën na ko te loolu moom dana leen ci sant bu baax a baax waaye tamit seeni xel ak seeni xalaat ndax yow chance bi nga doon ci ñun mooy bu weesoo ñaan yeeg kurus geeg lépp rek mooy amuloo sens interdit ci ñun ku ci nekk sañ nga ko fëgg heure bu nekk wax ko li mu war a def wala digal ko wala jox ko ndigal loolu nag ab chance la bu ko projet bu mel ni suñu projet bi amee ndax lu luñ doon faral di gis ci yeneen parti kon nag loolu dañ ciy sant yàlla bu baax a baax di ñaan yàlla rek ngay wéy di ko man incha allah rabbi ci barke màggal gi comme ni ko Oustaz Mbacké waxee di ñaan yàlla rek ba sëriñ bay delloo liggéey ba maam borom Touba comme ni mu ko waxee kaas ba fuurit ba sax dara dogu ci ñi ñaan yàlla rek ba ñun ñii tamit nag bu ñu delloo assemblée nationale bi yàlla def ñu ñoŋal ko ba mu weesu fañ ñu ko joxe woon te am nañ yaakaar ne su ngeen ci ñaanee boole ci xel yi ngeen ñu jox yàlla dina ko mottali
rawatina ñi ci ànd ak ci liggéey bi te ñoom ñëpp ñu teew fi commencé ko ci premier vice-président ba ci député simple jaarale ko ci ki nga xam ne mooy président groupe parlementaire Pastef di honorable Ayib Daffé waaye tamit nekk secrétaire général du parti bi donc loolu moom ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax di wax tamit nga gën ñoo taxawul suñu waaji rek comme yow moom xam nañu fi nga ko féete te xam nañ ne li nga mën ci moom kenn mënu ko ci fànn yëpp nag kon ñu ngi la koy gën a dénk di la sant di la gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah.